jërë ngeen jëf mbokk yi gannaaw ba leen nuyoo siyaare waat leen ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare baax seen site internet sunu yëf TV tey war a dikk ci ay cax képp koo xam ne cax yi fiy cax man kaa cax nga woo ñu ci numéro bi 110 828 117 35 numéro bi am na WhatsApp 110 828 117 35. numéro Tigo bi jël leen ku ñu si woo dañ ci jot 76 414 34 68 76 414 34 68. ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare duñ fàttee ñi si hôpitaux yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal yàlla fëgg seen bopp an mën a doxi seeni soxla fàttew ñu téeri mécanicien yi unité métallique yi commerçant yi commerçante yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare leen wax ngeen continuer di abonné seen site internet sunu yëf TV ndax am na solo trop ñoo ngi siyaare ñëpp di siyaare Baye Garas Pam Ndiaye Dara Dame Ndiaye Cheikh Mbaye Sey Sahid Gueye mi jiite groupe WhatsApp bi képp ku ci bëgg a bokk bu ñu envoyé ci numéro bi ma joxe sànq expresso bi dina la ci dugal kon ñoo ngi nuyu Sahid Gueye mi nga xam ne moo jiite groupe WhatsApp ba di ko siyaare bu baax a baax ak Dame Ndiaye ñëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax ak Cheikhouna Zile lu nga fàtte Cheikh Kane ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare di nuyu Baye Garas Gueye ak Baye Tafa Jiri Kante Dakar ñoo ngi koy nuyu di ko siyaare Nday Ami ca Louga ñu ngi koy nuyu di ko siyaare Marème ca Kees ñu ngi koy nuyu di ko siyaare Moustapha Sall ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di leen wax nag ñu ngi leen di préparé ay émission yu bees taak ñi ngi ñëw ci 2020 bi ñoo ngi ñëw ak doole nañu ñëpp xaar suñu yëf TV mi ngi ñëw ak doole nañu ñëpp xaar ñi ngi ñëw ak ay yóbbalu subaak yëpp ay programme yu bees tàkk yoo xam ne war ngeen koy ànd ak Baye Garas Pam Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ñëw kon 2020 bi nañu si gaa yi xaar waaw cax bi nga xam ne tey bëgg naa lañ ko indil mooy loo xam ne si loo ko jox mu lekk ko te bu naanee faatu loo xam ne si loo ko jox mu lekk ko te bu naanee faatu yéen askan wi ñu ngi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax képp koo xam ne daal tonnaw na ñëw si numéro WhatsApp bi baa ñu woon si numéro Tigo bi beneen cax bi mooy loo xam ne sii nii boo ibbee alxuraan fekk ko fa boo demee ci xasida rek nga ci fekk boo demee ci hadis fekk ko fa te loolu boo ko boolee ñaari baat bi mu jox la tur ak ku sant boobu Sahid Gueye moo ñu ko jox mooy jiite groupe WhatsApp bi ci des FCS moo ñu ko jox ñu ngi leen di siyaare baax képp ku ko tontu na ñëw ci WhatsApp bi baa ñu woo ñu téléphone ci numéro bii am na WhatsApp 110 828 117 35 828 117 35 numéro Tigo bi mi ngi nii 76 414 34 68 76 414 34 68 di leen fàttaliku ngeen di abonné seen site internet sunu yëf TV mi ngi ñëw 2020 ak programme yi am solo programme yoo xam ne yu bees tàkk la ngeen ci àndal Pam Ndiaye Dara FCS di siyaare ñëpp ak Sahid Gueye mi nga xam ne moo jiite groupe WhatsApp bi sunu yëf TV askan wi ko tax a jóg askan wi la fi nekkal kon ñi ngi siyaare ñëpp jërë ngeen jëf